asalaamaaleykum sama gars yi nuyu naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax si Omzo TV officiel technicien wolof maa ngi leen di baax di leen ziar di wax na rek bi de c'est la première fois yaa ngi doog a toog suñu chaîne bi ñu ngi lay invité nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax ngay mën di recevoir ay suñu yeneen i vidéo tey nag dañuy ñëwaat ak yow indil la beneen astuce bu amoon solo surtout ñu xamante ne si ne ñoo nekk Dakar wala ñu bëgg ñëw Dakar ñu xamante ne si dañuy bëgg dugg si Tata yi wala si Dakar Dem Dikki te xamuñu ligne bi ñu bëgg a dugg fan lay war a dem wala ñu bëgg a dem benn lee te xamuñu ligne ban moo fa war a dem ak fan la ligne boobu di jaar loolu lay ñëw wan leen ko si lu facile quoi benn application bay téléchargé ligne yooyu yëpp mi ngi si wala bi deet si Tata yi tamit numéro bu ne famille jaar yooyu yëpp dina ko si defaale ndax mu mën laa gën a yombal dem ak dikki bi day mi nekk biir Dakar te bëgg a dem benn lee xaw ma fu ban ligne moo fay dem boo duggee si application bi di nga xam ban ligne moo fay dem en plus di nga xam ne fan lay jaar quoi loolu c'est facile dañuy ñëw dem Play Store suñu cliquer Play Store fa lay ñëw day ñëw ni si barre de recherche bi da ngay bind yoonu DDK ñu def ni yo DD nga def K nga recherche ñu passante bay application bi ñëw voilà application bi moo nekk nii application bi benn la si gis nga boo duggee accueillir application bi nii lay présenté o bi dee Dem Dikki ak Tata yëpp ñu ngi si seen ligne yi ñoo ngi si léegi yow boo ko téléchargé nii ba ñëw dañuy def offre yu ñëwal la defee offre yu ñu patienté bàyyi mu ñëw application bu am solo la yow mi am ak jaaxle war a dem fenn si biir Dakar xamoo ban ligne moo fay dem voilà léegi moo nekk nii bi dee fii nii si biis yi lii nii mooy Dem Dikki gis nga ligne 1 moo nekk noonu ligne 2 boo xoolee boo doon Dem Dikki nga nekk si ligne 1 bi nii Parcelles Assainies nii gis nga voie fii yëpp daf fii jaar ligne 1 bi fii yëpp daf fii jaar moo nekk noonu si Dakar Dem Dikki en plus ligne 2 bi tamit moo nekk nii day ñëw Wakaam lay commencé foofu tamit Palais de Justice moo nekk nii fii yëpp daf fiy jaar muy ligne 7 bi bu fekkante ne yow si Tata yi la nag nga ñëw cliquer nii Tata yi moo nekk nii boo xoolee ligne 1 par numéro la tamit fekkente ne rek 43 par exemple nga cliquer si nii nga waroon a dem fu si mel ne fii lay commencé Thiaroye Tali Diallo Police Thiaroye Kotaf fii yëpp daf fiy jaar ba Wakaam Cité Avion foofu lay yam léegi moo nekk nii yow boo si duggee rek automatiquement numéro bu ne rek bu fi dee ak fa nga bëgg a jëm boo ko xoolee di nga xam fi muy jaar ak yooyu yëpp dina la yombal lu bëree bëri voilà j'espère que na gars yi astuce bi leer na boo leen tey abonné tey partagé jaa ngeen jëfatee di leen dig daje rek à la prochaine vidéo incha allah.